Assalamu alaikum mbokki andal chen chen youtube dari al qur'an ñu leen di nuyu di leen ziaré waye tamit di leen bal haq di leen balu di ñaan yalla bo leen bal waye tamit djegal ñu suñuy bakkar nangu ñu suñuy jëf yu bax di ñaan yalla bo leen ñepp djegal bu ko defé mbokki comme ni nga baxol def chen bi toujours ci leçon yi tay ñu wara ñew ci li nga xamanteni moy idji bi xam ngeen ñi won ci njangum idji mi plus tamit ci njangum sari bu ko defé mbokki ma lay demander bu leen abonné go tamit nga abonné ci chen bi comme non ñu rako wone ci barre de cam non do ngeen koy defé ngir bu putain s'abonner bi tek ci bouton j'aime bi tek fi notification bi moy tax bép vidéo bo xamantani duggal nañ ko bëgg defé nga mën su jot mbokk yi comme non ñu gissé tableau bi tay li ñu wara jang moy sidda sidda moy comme non ñu ko gissé tableau bi lool moy sidda lool ñu giss mu melni sa lool du sa mais sidda la sidda bo xol ba dafa dëgeur mom tam li ñay ñam bu diké ci ba daf koy sidda moy daf koy dëgeural daf koy sidda comme mom ma dafa tour bi daf ko wuyisi par sidda da fay deugereul bat comme nga ni ma jox la exemple tay nga jël alcorane ni inna sababnal ma asabba gis nga sabba gog sidda da bañu dugg ci motax ko ngay sidda na nan sabba sabba gis nga bop fekk amul sidda liñ wax soba mais dafa am sidda motax na nan sabba kon bëgg defay ñëm ci table bi xol ba di nga xamanteni ngay kay sidda ak na ngay mëna jàngé kon mbokk yi comme nañu gisse table bobu ñu gis moy lan abba la motax ñaan ko abba dafa am sidda bo xolé bañ koy bind mom donc leçon bi ñëk jang li leen bindul mais bañ koy bind ñun bind ba kessé amul won affaire bi ci kaw gis na bo gisse sidda gi ñu ci kaw am ko won kon ñu leen wax fofu ba mais bu ñëw fi am sidda lu ñu wax abba gis nga abba bi stop ñam ci lan at ta gis nga bëgg ñu ci jang ñu wax ta ñu fi am fi ta du stop ñu am plan assa assa bi ngi ñëkke jang ñu waxon sa kessé du stop ñu am plan ajja bi ngi ñëkke jang ñu waxon ja kessé du stop ñu am plan aha bi ngi ñëkke jang ñu waxon ha du stop ñu am plan aqa bi ngi ñëkke jang ñu waxon kha du stop ñu am plan adda adda du stop ñu am si azza gis nga ba jep ni ngi tuddé day ñëw nak mais ci do nga liñu yok encore bi stop ñu am fenn azza bi stop ñu am fenn ara bi stop ñu am fenn az bi stop ñu am ti assa bi mu dis digi bi assa bi stop ñu am fi asha bi stop ñu am fi osso gis nga sola osso bi stop ñu am fi oddo bi stop ñu am fi otto gis nga otto to bi stop ñu am fi ozo gis nga ozo bi stop ñu am fi ah gis nga day leer ah bi stop ñu am fi ogha gis nga ogha bi stop ñu am fi afa bi stop ñu am fi oqo gis nga xola dana oqo bi stop ñu am fi akka qo akka dañu xawa nu leen di waxe ni bay xel oqo ak ka ni bay ci xel ba bi sopp ni am fi lan alla gis nga la ni ci de ko lo fay am alla bi sopp ni am fi amma gis nga ma ni ci de ko lay wax amma bi sopp ni am fi lan anna bi ko ci de lo lay wax na kesse bu ko ci de nga ni an anna bi sopp ni am fi ah gis nga hele ni ci de ko lay wax ah bi stop ni am fi awwa mi ngi sudal lay wax wa nga sudal nga ni awwa bi stop ni am fi ayya gis nga ayya kon dal non lañ koy jappé bu ñu sudal ci deug ko deugural luñu mënd sudal après da ñëw ci yene explication yo xam moy gëna leer suñu wéssal leçon bi mais luñu sudal dañ koy deugal bu ko defé ndal ci buñ doon sudal masque bo xamanteni masque luñ ko la xam nga bi masque yett la ñu ngi sudal non lañ koy waxé abba atta as bam jeex bu dé masque bo xamanteni masque luñ ko la nak mom non lañ koy sudal bu defé ndial ci comme non ni ko gissé sable bobu ñu giss moy lan ubbu giss nga bu dé ba lay wax abba bu dé masque luñ ko la nak ubbu fé ko amu sudal lay wax bu kessé mi ba am sudal na ubbu bi stop di uttu giss nga buñ ko mansé buñ ko bansé masque luñ ko sudal uttu bi stop ni am fi lan ussu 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 bi stop ni am fi ujju gis nga dañ ko sidda motax ujju ujju bi stop ni am fi lan oh
gis nga hu uh bi sop ni am fen oqo gis nga hu aqo bokku oqo bi sop ni am fen uddu gis nga uddu bi sop ni am fi uzu uzu bi sop ni am fi urru urru bi sop ni am fi uzu uzu ñu bit musique bi ñu am fen ussu gis nga ñu gis da toujours ussu ussu gi dama dafa wara leer bi sop ñu am fi ush ushu shu lañ jang kon dañ ko waxe ushu bi sop ñu am fi ussu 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 bi sop ñu am fi oddo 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 bi sop ñu am fi otto gis nga to ñu ci déko otto bi sop ñu am fi ozo gis nga ozo ñu ci déko lay wax ozo ozo bi sop ñu am fi lan ah gis nga ha ñu ci déko lay wax ah ñu bay xel ñu bind bi sop ñu am fi lan oro ro ñu ci déko lay wax oro bi sop ñu am fi lan ufu gis nga fu ñu ci déko lay wax ufu ufu bi sop ñu am fi lan oqo gis nga qo ñu ci dëkk lay wax oqo oqo bi sop ñu am fi lan ukku ukku bi sop ñu am fi lan ullu gis nga lu ñu ci dëkk lay wax ullu bi sop ñu am fi lan ummu mu ñu ci dëkk nga ni ummu bi stop ñu am fi lan unnu ñu ci dëkk nga ni unnu bi stop ñu am fi lan uhu hu ñu ci dëkk nga ni uhu bi stop ñu am fi lan uwu ñu ci dëkk nga ni uwu bi stop ñu am fi lan uyu buñ ko ci dalal nga uyu buñ ko ci dawal nga ni yu way buñ ko ci da uyu kon bu ko defé ñu jall ci benen parti bi muy masque bo xam ci souf lay nekk bo xolé bobu nak mom benn masque do nga leen indi muy manam benn masque mais yépp da ngay comprendre da ngay xamni yépp ci souf lañ koy masque bi ni bi ndeuk ba moy abba bi stop moy masque luñ ko muy ubbu bi ni ci souf lañ koy masque kon nan lañ koy jàngé la lañuy léral bi nga masque souf da nga nan ibbi gis nga ci souf bi lañ doon jàng tan la wax ibbi ibbi gis nga ci souf lañ koy masque lool nga baye xal toujours ci souf bu den ci kaw nga ni ubbu budé masque mom masque lunku la ci kaw ngén ubbu budé masque mom yatt ci kaw ngén ni abba budé ci souf nak ibbi bi stop di itti gis nga ci souf itti ni masque souf encore mu nek issi issi bi stop di idji di ni masque souf ngén idji gis comme ko nan idji xam nga bu fekk ni ñuy jang idji idji lañuy jang ken jang idji bu fekkon ken ci daw ko ko na idji rek idji mais buñu gëss de da nga nan idji kon ni bay xal idji lan lañuy jang idji kon bo mu nek idji bi stop di hi hi bi stop di iqi qi iqi bi stop di iq ad idi wa bi stop di idi bi stop di izi gis nga izi bi stop di iri iri wa bi stop di iri bi stop di izi bi stop di issi bi stop di ishi bi stop di issi bi stop di iddi bi stop di itti bi stop di izi bi stop di iri bi stop di iri bi stop di ifi bi stop di iqi bi stop di ikki bi stop di illi bi stop di immi bi stop di inni bi stop di ihi bi stop di iwi bi stop di iyi kon ñu bay ci xel bax bax sidda lool lay jëni même am bad day ñew dafa iphone day ñew degeural ko tengal ko bam degeur kon lool mom moy sidda comme niñ ko leralé abba ak ubbu ak ibbi ñotté ñom ñoo mëna am sidda bu dé masque nek mo mënta am sidda bu ko défé ko ñu bay ci xel bax bax di wax
lu si jub ñi xam ne suñu borom la, lu si dëng tamit ñi xam ni matadik doomu aadama la, di tuub bu baax a baax, di jéggalu ci kaddu geeg kàllama geeg ak lu si mën di sikk. Ñu ngi tuub bu baax a baax a baax. Wassalaamaaleykum wa rahmatulah. Di la wax bu dee abonné go nga abonné suñu daal alxuraan. Jaa ngeen jëf.